che malangol che malangol hanie momo kunu sinola woko malangol kasa malangol yemine ke kotenge dizemba sida iko malangol malangol yemine ke kotenge dizemba na kana na kul min ka ke an sati ko no doro kul min ka ke musol nin kel tema semestal min yalon ko a epinal ikana nan na banko kan ikana kare kilin na dol kana nan kare no matter how you fitifata you Nita Labana. But if she parades Animal Labana counter attack, Animal Batun Kanet, be was one for a Batun Kan. Bora, Hani Mandafon, you sabandirije, because an indefinite Labana in Kachala, because I can intopico me Mandafon Bowl Locono. So Hani Mon Corondo, and be was all for Nada Bijel de Malangol Kamindun di Gambia Bankokan. Foyeto malon malangol lon gambia kokuloti bang mal nyaming mol ka wuli ni suma bal bi ni tamala lon tel la banko la ba bonte kokulu la bal min ka ko mu day lo moy futu wake dunia ko beke ni tamala lon tel la ba bonte bora kasaba sirin janna ko malangol malangol min kana ne kana karfura karsaba biko sa tele miralo tate amira malangol min kana ne kana nan musol la nokan ata malon ko ni dizamba kana si musol fanka wulle ka ta jimo da ke fon preparendi pour malawol min kana nan pour ici jibe e molon ni ka da jimo to e ko don ko e katela wala dada don ko adum ni jimo ni bite ka tay siladu dan nim ta malal fan fan kana birin jimo to la folo moy ka nyota malaje because ndama problem ja ta malal bal e way ugan anju very much body te lo jam folo e bodu nga fatuma da danso ni nga jam folo because Fatuma da danso ate nyin dula te je kalongol mbakele modu nga Fatuma da danso jibe bora ngana muru nam follow no matter how you fitifata you Fatuma da danso bora ba jana ba diamu gang akoni ndi zamba sida sungudun ngole gata jimol te ke balol dada ke la wongol dada ite amra murizin nati na wol gata o jimol te ke balol dada ke la wongol dada why ba jobu hamne kom poti ndobi bar faduma da danso eta kamim foja wo sangarata bakar ya manan da fam banda murundi la no kuma kangol kambang reylen sen bopa akhrajam akhrajam faduma da danso bi ngala ne ba kuma kangol mim fola jabo ku yala mo jama bale jande bar nga ta rek ndebe la tofi gomba enjoy ngam bakal bi go school bi da kan nyami aba diyar mbakal de continue yala nimbe toña fola Fatuma da danso da ngay def ndanga rek fi sama commission na da ngay def ndanga fi dem ci jimbi ñoo ñu ngi dem defar forme rek way ci bir bi kay mom ci bir bo mom amna da dara neeku fa way yo kay mom amna ne yo so boss mom wax ma ci dara man de maj suma bajo bi da wo kon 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 gis na remote bi mo gena wo kon remote dunia baya wuru du mal na ne wo mo ah remote mena continue. People, hey, listen, behave. Don't laugh in my corner. I don't want. Baba Joa, bulma interrupt. Yo ham nga dode jubo ak Fatuma da danso. Bulma interrupt. Haral ki mu continue rek balal ma. Yo Fatuma da danso, bul fale Baba Joa. Ham nga lui problem. Man dama buga ham nyato fason bajo lañ am. Man lol la buga ham. Three different kind of bajo. Different kind of bajo amna three different kind of bajo mo am mbal dandala kanay mo la banko tinya kanne ma da danso te mom sama harit nga te mom suñ commission bi mu ngi dem nice wayo explainer rek bajo bajo mo bu bare ndox ni say bu nek ak ndom mi muy sauter ko sauter ko sauter fo tok rek mu sauter ko ben gor bu gut bajo bobu non Fatuma da danso a civilize ni demande rek because nga la na mini ba la moy gang at least aha idealo na nyaadi long a civilize ni demande rek bi man na pray civilize fara no ra we around times aba civilize aba something at si abe ta civilize no la bebe at civilize no no viewers alimbara ro wuro la man taw de Fatuma da danso continue nané gor yi tamit buguñ bajo bo xamné buñ né salam aleikum rek affaire biñ mu né ñalak di dem akhrajam akhrajam man xamna gor yo xamné
faso yoy nonu buguñ ko de ñom affaire bi na séré rek bajo tamit da nga forcer pousse tout rek bajo bi pousse la nga poussante mu pousse la nga pousse ko mu pousse la nga pousse ko après affaire bi mu na neka non affaire bi bala muy neex nak nga pousse muy pousse nga pousse muy pousse nga pousse muy pousse affaire bi si lay neex nak bajo bi il faut nga xossul ko nga defa mom ndanka massage ko ba nga am yoon duga nak affaire bi nak mu ne ci lu muy ne ndanka melni sukur nga fa def bo bu ga gene akuma ko ñu ne disturb bal sorry no fan mo da danso no man disturb nak man disturb you know ku wala candidat do man dir rek bara man daran disturb kan nak isa continue nak viewers ñaari lam fa bal fa na disturb kan continue fatma da danso ngi de tit mel ne am timing bomb du yom ma ñeugal yi tok ci nen du su toje mom du yom le te ay su mu def ni ba jox ba xamne lem mo fa nek lem ha nga lem bo dugale sa loxo ni ci lem bi ni ha nga bo dugale loxo bi ci lem bi ni bala nga ko ekati lem bi ni la day def ni dindumal ye ñu kool ya faham ñaamin ndofan ki jobo day ñi sen dindumal lel sen dindumal yem kool faham ñaamin nun do nun jamano nindi ni kata fudo la mer ni wol la ko kool explain na bor 5 sen dindi wol la fam sa mer ni wol mu daye sindi e ke tich sen dindi wol ni internet ko refi ngof ngoko jaw stugut abu ka finti koten baba ja ko biri muntu may bal afrika fatma da danso e kala fika la commission no cross but no problem fatma da danso bregi